asalaamaaleykum waa Sénégal nuyuwaat nañ leen fii ci Yelli TV di leen wax it ngeen abonné ci suñu chaîne YouTube Yelli TV pour ngeen am ci suñu vidéo yu bees yi te ñu leen di wax ngeen fàtte bës cloche bi tey nag dañoo ñëwaat indiwaat leen beneen remède ci vergeture. Vergeture mooy rew ndax ku xam rew xam ne rew sonal na lool suñu mbokk jigéen looloo tax ñuy gën a def ay gëstu pour di leen indil ay remèdes yu baax yu leen ci mën a dimbali. tey nag remède bi ñu leen indil mooy huile d'olive. Huile d'olive am na ci supermarché yi am na itam boutique yoo xam ni dañuy jaay huile d'olive. boo jëndee huile d'olive boobu da nga koy diw ci rew li partie boo xam ni rek am na rew da nga ko ciy diw boo ko ci diwee da nga koy bàyyi fanweeri minute boo ko ci bàyyee fanweeri minute nga dem sangu booy sangu nag doo sangoo ndox mu sedd déedéet da ngay jël eau tiède. Eau tiède boo ko déggee mooy ndox moo xam ne tàngul seddul nga sangu ba set. utilisation bi nag pendant 3 semaines moom ngeen koy utiliser. ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax ba beneen yoon te bu leen fàtte abonné ci suñu chaîne YouTube Yelli TV te bu leen fàtte bës cloche bi jaa ngeen jëf ba beneen yoon incha allah.